asalaamaaleykum mbokki Sénégal tey nag dama leen indil sunu sëriñ Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak Seydi Mouhamadou Mansour Sarr mbokk yi nag ñaar ñii seen ànd dafa yàgg ma nga dale ci Seydi El Hadji Malick Sy seen maam ak seen maam góor gi Alaaji Malick Sarr mbokk yi Seydi Mouhamadou Mansour Sarr mii di nuyonteeg sëriñ Abdoul Aziz Al Amine maamam góor gi Alaaji Malick Sarr moo njëkk a nekk taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick Sy waaye nag Cheikh Seydil Hadji Malick Sy yamul ci loolu dafa jël taawam soxna Fat Sy mi bokk ak Cheikh Seydi Aboubacar Sy ndey ak baay mu dénk ko góor gi Alaaji Malick Sarr waaye nag mu tawloo ci Serigne Mounirou Sarr tabarakallahu Serigne Mounirou Sarr nag wëllëre woowu la doon mottali ci digganteem ak Cheikh Seydi Aboubacar Sy ci digganteem ak Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci digganteem ak Serigne Abdoul Aziz Al Amine mii di nuyonte ak Seydi Mouhamadou Mansour Sarr tabarakallahu ñoom ñett ñooñu fépp foo xamante ni baatu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy war na fa àgg ci réew mi ànd nañ yóbbu ko fa mbokk yi mu ngi noonu nag wëllëre woowu la Seydi Mouhamadou Moustapha Sy responsable moral ak Seydi Mouhamadou Mansour Sarr doon mottali tabarakallahu gis ngeen Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Sarr ak ndijaayam Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mbokk yi nag looloo waral Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bu gisee Seydi Mouhamadou Mansour Sarr daf koy jël taf ci dënnam xam ni mbokkam la xam ni taalibeem la xam ni léppam la waaye mbokk yi nag duñu dem te waxuñu njàmbaaru Seydi Mouhamadou Mansour Sarr damay wax ni mujjewul puso bi mu réer bu ko Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum fonkee mooy fa ko baayam ba bàyyi woon Serigne Mounirou Sarr ca buudi fa ko maamam ja bàyyi woon góor gi Alaaji Malick Sarr ca buudi moom Seydi Mouhamadou Mansour Sarr bi mu ñëwee gas na ba mu xóot dëggal waxi maamam dëggal waxi baayam mbokk yi boo demee buudi tey courant baa nga fa Seydi Mouhamadou Mansour Sarr moo ko fa yóbbu mbokk yi jàmbaar yi fakk tëdd jàngi noonu soo demee buudi ndox maa nga fa Seydi Mouhamadou Mansour Sarr moo ko fa yóbbu mbokk yi boo demee buudi école baa nga fa kan moo ko fa yóbbu Seydi Mouhamadou Mansour Sarr mbokk yi dama ni boo demee buudi institut baa nga fa kan moo ko fa yóbbu Seydi Mouhamadou Mansour Sarr mbokk yi talibe yegg na foofu nga xamante ni mooy buudi Seydi Mouhamadou Mansour Sarr jàmbaar yi fëkk tëdd joolu surtout Seydil Hadji Malick Sy boobu moo ko fa yóbbu ñu ngi ànd di ko ñaanal yàlla defal ko gudd fan ak wér ak njabootam te yàlla barkeel ko ci barke Seydil Hadji Malick